salaamaaleykum mbokki internet yi mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen sur Actubuzz TV nee naa leen saa su nekk dañuy dem seeti ay ndaanaan tey nag ki ñuy dalal du kenn ku dul Paradis du Savon kenn dootu ko présenté surtout ci réseaux sociaux yi Paradis ma nuyu la bàyyi la nga nuyoo. waaw asalaamaaleykum déjà maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu internet yi di nuyu waa Sénégal yëpp di ziar ñëpp di nuyu samay waa kër samay mbokk samay xarit mais surtout samay clientes maa ngi leen di nuyu bu baax a baax yow tamit maa ngi lay nuyu bu baax di kontaan ci déplacement bi nga def ñëw seet si Paradis du Savon. tey Paradis lañ nekk Babacar ñu ngi Paradis tey fii moom neex rek lañ fi mën a jëlee wax dëgg fa yàlla ndax Paradis lañ nekk te ku dégg Paradis ne aljanna te aljanna dafa neex du dëgg Paradis du Savon buñ la waxee. xamee la jaay saabu jaay savon jaay diw sa commencement kañ nga commencé jaay diw da nga koo jàng wala dangaa jékki-jékki rek ni ko ñëpp di defee nga jékki-jékki rek dugg ci engagé wu ci di ko jaay. waaw loolu boo ma ci laajee dama ci sawar a tontu ndax li may def nii dama koo jàng dama am amour bi ba pare xam nga soo amee amouru benn affaire ba pare jàng ko bu la ci yàlla tegee tuuti loxo rek da ngay def. man nag saabu yi may jaay nii dama koo jàng ki ma ko jàngal mu ngi tudd Lamine Sissoko nekk Sénégal ba tey jii di dund te xam naa du ñàkk nem dina ma seetaan bi may jàngal sa defar saabu mu ma ko jàngal en 2016 fin 2015 début 2016 dama jàngal saabu boobu maa ngi commencé ci ni ñuy defar ci saabu 5 kilos yi noonu laa commencé moom moo ma jàngal naka la ñuy mélanger saabu bii ak bii ngay boole mu jox la lii ak lii ngay boole mu jox la chaque jour may dem ci moom mu di ma jàngal te du saabu kese la ma jàngal man tëbu ma rek defar damaa am amour bi ndax man damaa bëgg lu set damaa bëgg lu rafet te man damaa bëgg sama yaram te nekk jigéen loolu moo ma ci dugal en plus ma jàng te ba tey maa ngi jàng de ba tey pareegu ma. kon li ngay def xeeb nga ko. bien sûr xeeb naa ko su ma sañoon dama yokk livre bu dépassé fii yëpp. ba dem ba taxawal fii Sénégal usine pourquoi pas comme marque yu mag yi nekk Europe ma taxawal sama usine yor sama société bu mag mu nekk Paradis du Savon loolu laay ñaan yàlla. d'accord yéen jaaykat saabu yi jaaykat savon yi xiiroo beeg ngaaño bi ci TikTok bi yow kenn déggu la ci benn coow lu tax loolu. waaw man duñ ma ci gaaw a dégg nag ndax man jamono ji talu ma coow xam nga lan laatal dem yokki xam-xam yokk sama liggéey. yokk sama expérience ci li nga xamante ne moom laa opté def muy mbirum yaram mu nekk nag domaine bu sensible comme que nag damaa nekk ci yoon di liggéey bu nekk liggéey bu doy waar ci man bokk ndax liggéey bu yombul lépp ci man moo tax man duma am jotu wax duma am jotu détail comme que man sama kër gi ma dëkk sax samay mbokk ñu ngi may dégg su ma xasee ba wàcc damay sonn boo xam ne su ma duggee sama néeg su ma reer su ma xasee ba dugg sama néeg sama salon sax duma fa duggaat kon kooku talul lool est-ce que di nga tal détail kuy mélanger produit ba 5 heures du matin nga tëdd bu 9 heures nga yeewaat dem liggéey est-ce que kooku dina tal détail. est-ce que yaa ngi defar ay barigo comme Mame Ndiaye Savon nu muy fëggee dënnam ne mu ngi defar ay barigo. waaw alhamdulilah maa ngi defar man maa ngi defar te li may defar romb na sax ay barigo man li may defar romb na sax ay barigo waaye loolu amul importance xam nga am importance defar lu baax jaay ko nit ñi ñu gis ci résultat bu baax. seen yaram baax loolu moo am importance que defar ay quantité yoo xam ne nii baaxul. mais gisoo ne kuy defar ay 20 barigo nit yi di ko jënd c'est parce que dafa baax. mais bien sûr ku defar benn siwo sax bu ñu ko jëndee nga defaraat beneen siwo sax li ngay defar baax na fii ku fi sañoon képp kuy liggéey même bu dul defar diw sax lépp lu waay di liggéey ci jamono ji da ngay ñaan yàlla defar lu baax. même kiy jaay jus sax jus bisaab bi 100 francs yi ki koy ñaan di koy defar day ñaan yàlla defar jus bu neex mu jaay tey mu jarle bu subaa mu defaraat. dañuy gis nit yi di utiliser seen diw yi mais au final am na ñoo xamante ne dañ koy bëgg mais dañuy xaw a ragal parce que xamuñu conséquence yan la leen di jural est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu. waaw loolu dama ci bari naa ci nag ay clientes yu ñëw souvent di ma ne ma bëgg naa jënd lii mais damaa ragal ma d'accord ak ñoom loolu ndax Olof Njaay dafa ne ki dégg ñëw ak ki ñu woo mënuñoo bokk man dégguma mbirum jaay saabu rek ma ñëw dugg ci
dégguma ko dañ maa woo ma ñëw maanaam damaa jàng ba pare damaa mën waaye boo déggee rek riir mi rek nga daal di ñëw dugg ci di nga defar loo xam ne day yàq yaramu nit te ñooñ nga xam ne dañoo dégg riirum saabu rek ñëw dugg ci ñoo tax léegi nit ñi di ragal ñooñ ñooy defar loo xam ne baaxul mu yàq seen yaram te les gens am nañ droit ragal parce que affaire bi dafa dem ba nekk léegi sax lu mel ni mbirum foolaa ko jële te am na loo yaram boo duggee TikTok ñëpp saabu la ñuy jaay ku nekk ak nu mu koy defaree te kenn xamul yan produit lañ ciy sotti donc c'est un peu risqué nga jël ko di ko diw sa yaram te xamoo ëllëg lan la lay jural. waaw loolu am na man nag souvent su may live des fois damay wane sama ay base souvent dañ naan amuñu base li gën a jafe mooy ñàkk base commencement bi nag aw ma ko woon wax ndax lépp lu waay di wax da ngay wax dëgg commencement bi aw ma woon sama base personnelle mais léegi am naa ko sama lait sama base personnelle la. sama gel de douche sama base personnelle la sama gommage sama base personnelle ba ñaa ko dama koy sotti di defar seen kanam gars yi dama laaj lii ngay defar lan la alhamdulilah ñu ngi koy gis ñu ngi may suivre am naa sama base bopp léegi ba tey loolu dama ko jàng ji woon nag avant ma koy mën te ba léegi yaa ngi dégg maa ngi waajaat pour demaat jàng ji waat encore pareegu ma ci jàng mi ndax jàng moom lu surtout mbirum po du doy du jeex mukk du jeex il faut tout le temps dañuy jàng tout le temps lu bees dafay ñëw. kon yow mën nga assurer say clients yi nga xamante ne ñooy ñëw fii ci Paradis du savon ne du am benn conséquence boo xamante ne bu négatif lay doon ci li nga xamante ne yaa ngi leen koy jaay ñu koy utiliser. waaw machine nag yaram yëpp bokkuñu po yëpp bokkuñu man su ma sañoon képp ku ma jaay am satisfaction doo am benn problème li ma leen mën a garantil mooy du ma jaay kenn yaramam yàqu benn yàqu bi carrément mu am ay problème de peau loolu mën naa ko garanti. xam nga lan laa mënta garanti jaay la tey nga xees tey parce que sa yaram mën naa dëgër mën ngaa diwu xeesal façon xeesal bu ne yow diwu nga ko yaa ngi dégg ba sa yaram bi màndi xeesal wala nga diwoo ay produits yoo xam ne daa dem ba lakk sa yaram ba yàq ko nga bëggaat xees mu te kooku bu ñëwee ci man dafay jël ndànk-ndànk tuuti ba pare nit ñëpp yemuñu tey mën naa jox benn produit yow nga dem diwoo ko 3 jours 4 jours sa yaram xëpp dama jox exemple rek kii sama mag la sama piling bii ma ko jox mu ngi koy diwoo pendant 5 jours yaram moom tegul xëbul te man jour bi ma ko mélangé 3 jours sama yaram dafa xëpp te man sama client man woo ne ma jour bi nga ko sangoo ci ëllëg sa yaram moom dafa xëpp teg der peau morte yi di dañ te moom ñoo bokk sama mag la te bi mu ko diwoo léegi mu am 5 jours te yaram moom xëbagul mais yaramam a ngi leer loolu laa mën a garanti laa xam ne mënu ma ko assuré maanaam xeesal bu gaaw bi mais yàq yaramu nit doo ko dégg mukk ci Paradis du savon 2016 ba tey maa ngi jaay kenn taxawagul am problème peau bu grave ne mimee ma ko def amul parce que li ma leen di jaay dama koy diwoo gis nga ma léegi may diwu tamay produit laay diwoo kon lépp lu may def rek day nekk lu baax. jaayum saabu bi yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax parce que nit ki lépp loo yëngu rek da ngay ñaan yàlla di ci gis sa bopp di si njëriñ sa famille est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp parce que jaaykat saabu yi nag dañoo bëri ñoom Maam Ndiaye savon ñu ngi jaay ñoom Ulita ñu ngi jaay dañoo bëri lool sax torop sax. waaw mais noonu la soo demee marché HLM da ngay gis koñ ba koñ boutique yëpp dañuy rangaloo di jaay tusi aar bi dafa yaatu ku ne da ngay bay sa waar waaye booy bay rek den ak sa morom bayal lu rafet rek mu bay lu rafet la ngeen ànd tool bi day rafet ñëpp mën nañoo jaay mais nag boo demee bay jaay bay dugg si benn liggéey di ko def pour man day fekk nga mën liggéey bi day fekk nga xam ko soo ko xamulee tamit te bëgg ko comme ni ma ko bëggee avant ma koy xam nga dem gëstu di nga dem jàng ji même bu la yàlla mayee don tamit am na loo xam ne danga koo war a jàng noonu la demee ñëpp mën nañoo jaay loolu du benn problème waaye fexe rek ba koo jaay rek mu am satisfaction te li ngay jaay baax man loolu rek laay wax ñëpp muy man mi personnellement naa fexe rek di jaay lu baax muy jig nit ñi seen yaram bañ a yàqu. Paradis du savon dafa am loo xamante ne nag il faut ñu waxtaanee ko madame nga wala mademoiselle ak ni nga jongomaay nii man daal jàpp naa ni madame nga. waa Paradis nag mademoiselle la. Paradis mademoiselle la nag loolu la yàlla dogal. kenn nekku fi. déedéet kenn nekku fi de. non kenn nekk gu fi maa ngi xaar non dañoo xaw a ragal nag dañoo am benn problème. mais ragal bi tamit est-ce que sa jongoma ak dañuy yaakaar da ngay laaj ci millions yi ak iPhone 14 yeeg. laajuma benn million. jàmm ak salaam ak taalibe ak jullit dong laay laajuma daal ak responsable laajuma leneen. kon heure bi daal ku baax su ñëwee rek mën nañ wut sañse yi. waaw mën ngeen a préparer amul problème. ku baax ko ñëwee rek ngeen pare amul benn problème. d'accord yow su choix pas la wala demi pas wala bad boy.
non non man ay bad boy moom dugg ma ci loolu man ko responsable laa bëgg ndax man responsable la malgré xale laa waaye responsable la man daal maa ngi jullit daal laa bëgg jullit ak ku ma bëgg te yàlla tax jeex na taak jullit daal ak ku ma bëgg te yàlla tax waaw waaye nañ moo nam fa am problème gars yi waxal waay bu yow kay bu nekk nii man pour man madame nga nekkee mademoiselle la mais loolu du dara garaaw gars yi dinañ ñëw ñu ci yoon bi dinañ bu ñëw ñëw pare nga ku ñëw pare na Babacar boo gisee foofu candidat non na doon jullite rek te responsable kese doy na baax na macha allah yal na la ko yàlla may li nga bëgg bu dee dëgg la yal na la ko yàlla amin amin barke safar kii 18 safar bi ñu dugg waaw gis nga balaa màggal bi di ñëw ma ñëw xew bi yàlla baax na bu jotee rek dina yomb incha allah yéen ñi nga xamante ne yéenay jaay si TikTok bi lu tax ngeen di yàqante seen biir gaaruwaale bi xuloo bi lu tax loolu te ku nekk di jaay ku nekk ci bay waaram ci li nga xamante ne mooy jaayum diw bi ku nekk am nga say propre client mais tout le temps coow day am ku nekk di yekk moromam naka sudul noonu ndax gis nañu li fi jot a jàll duma la ko wax ndax yaa ngi ci réseaux sociaux yi donc loolu noonu ban conseil ankay xuloo Mame Ndiaye Savon ak Oulita kenn dootu ko wala da nga cee bëggul wax wala da nga cee bëggul wax Eva Séduction démb la ci mujj donc lu tax yàqante boobu ci réseaux sociaux yi waaw dama leen di ñaan rek waaw dama leen di ñaan rek sama mbokk jigéen yi surtout ñi ma bokkal liggéey nañ bàyyi détail nañ bàyyi xuloo fii kenn mënu fee yàq kenn ndax tey jii su ma la waxalee yow lu ñaaw amaana man am na kenn ku ma xamul lu gën a ñaaw loolu te waxu ko te fii Sénégal la ñun ñëpp ay jullit la ñun ñoo bokk Sénégal man de duma waxal kenn lu ñaaw su ma ko xamaloon ni sax duma ko waxal parce que man jàngaluñ ma lool te yareewuñ ma noonu te maa ngi ñaan yàlla kenn bañ maa dégg ci détail bi ma commencé jaay produit ba tey kenn déggu ma ci lu tey lañ ma ciy dégg kon képp koo xamante ne amoon nga sax lu la métti ki sa morom sax fexeel raxas sa xol jàppee ko ni sa bopp yaa nga xam ne tey jii am na loo xam ne yow buñ la ko defoon du la neex kon bu ko def sa nawle nañu ànd booloo ñun ñëpp doon benn jigéen ñi jaay saabu yëpp ay jàmbaar lañ dañoo am jom ndax bu leen neexoon defi leneen mais nag comme que nekk nga ci yoon bu baax rek fexeel ba tey jii rek du ñëpp naka mën a muñ waaye wax bu ñaaw moom dama leen koy ñaan ku ko doon def rek na nga ko bàyyi ndax amul benn mucc c'est pas respectueux te tamit du professionnalisme du fulaak fayda tamit une grande dame tamit du def loolu. loolu manque de classe nga ko mën a gis. waaw mais ça dépend rek xam nga nit ku nekk ak ni ngay gisee man tey jii mën di romboon saaga ma fii ndey tey du ma la tontu parce que xam nga lu tax dama am esprit de dépassement. nit ku nekk rek ak ni nga réagir am na ñoo xam ne ci saa si dañuy mer wane seen mer am na ñoo xam ne buñu meree dañuy dal dañuy noppi duñu wax am na ñoo xam ne buñu meree nii ak nii la ñuy def noonu rek la nit ku nekk ak ni sa xol mel man xëy na mën naa mel am na kenn koo xam ne boo ko romoon léegi saag ko benn mu saaga la 10 nit ku nekk ak nañuy réagir waaye jamono gi toll na foo xam ne dee yi gaaw na àdduna bi doy na waar nañu muñ rek te bés xol yi tàppe xol yi ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. beneen question bi ma lay laajaat muy pourquoi le nom pourquoi paradis du savon tur bi fan la jóge inspiration bi ak lu tax paradis aljanna fii aljanna la Babacar ñu ngi aljanna. fii kay paradis du savon nag loolu tamit question bu ma neex la ndax man fi mu toll nii nee naa la question boo ma laaj ma tontu la ko man maa ngi commencé jaay saabu 5 kilos commencé si foire yi muy foire itinérant yi ngay gis ñu daan dem ay Thiès ay Mbour ay Kaolack di def ay bâche ci jaay. foofu laa doon jaayee mu am année boo xam ne damaa dem de foire internationale pavillon vert mu am ay waa Niger du Nigéria de Niger ñi jaay saabu yi ñi jaay cuuraay yi ñu jóge Niger Maman Aïdara ak Nasser bi ñu ñëwee ñoom indi seen ay cuuraay dañoo indaale woon ay savon mais ñoom mënuñoo jaay saabu yi ndax maak ñoom ñoo dendoon te nañ doon gis chaque jour may jaay saabu Nasser ñu miinante di tooñ chaque jour bu ñu xëy see ma dem ci ñoom nuyu leen ça va jàmm sant ba benn jour ki ma lay wax ni Nasser wax dëgg yàlla muy sama xarit nit ku baax daal di ñëw ne ma Mimi ma ne ko wii xam nga ñoom nañuy làkkee français rek faut prendre mon savon là tu vas vendre c'est toi qui vends savon ma ne ko bon mu ne ma wii ma daal di jël seen saabu yi di ko jaayee leen ko yëpp ba mu jeex léegi chaque jour su ma rombee ne ça c'est le paradis hein ici c'est paradis savon là ici c'est paradis savon ici c'est paradis savon mais sama boutique sama marque mu tuddoon Beauty Mimi mu di ma wax paradis moom moo doon tooñee noonu may dem ci foire nit ñi di ma ko wax ba tur bi law ma dem nag ba adapté tur boobu mu nekk nag tur bu ma neex du man sax maa ko tuddee sama boobu nit a ma ko tuddee bi ma ubbee sama boutique nag mu def paradis du savon ndax man sax fii àjjana la ndax fii xam nga ne lu neex rek a fi ne fii xam nga ne lu baax rek a fi ne mu tombe dinaa ci xam dara daal dina tombe rek
daa tombé noonu la. yow sax da ngaa ndura aljanna. yow macha allah. man àjjana pire laa sax man mi boo duggee sans pante xam ne fii àjjana la. lan ngay conseil ñi nga xamante ne bëgg nañ dugg si njaayum diw mi lan nga leen di conseil dëgg-dëgg. waaw mooy ñu jàngi surtout dem jàng xam ndax lii kat doy na waar sensible na tey ji gis nga ni ma toog. mais defar diw fan lañ koy jàngee fii ci Sénégal dafa am usine buy école bu koy jàngale wala ay nit yoo xamante ne dañoo jël seen i responsabilité di jàngale li ngeen di defaree diw parce que loolu tamit lu jar a lijjanti la. waaw Sénégal moom gisuma ko fi man damay voyager génn dem ci dëkku ñag yi. dem di ressourcé wu avant ma doon génn dama doon ressourcé wu à travers internet ba pare man nee naa la ki ma jàngal mu ngi fi ndax ki ma jàngal bokk na ci Lamine Sissoko bokk na ci ñi njëkk a defar savon ñu koy dëbb booba temps gën lañ doon teg gën yi yu mag yi ñuy soxee lañ daan teg jël ay grattoir di gratter saa bi def ko ci paan yi ñu ko defee ci paan yi ba pare mu won ñu composant ma composé soot ci gën gi dëbb ko ba tey machine mën a am nga gis ñu garde suñu ay machine di wal booba gën lañ doon dëbbee saabu kooku nag malien la am xam-xam torop ci mbirum cosmétique mbirum der mbirum jigéen savon lait de coco crème de visage lépp man kooku moo ma jàngal commencement bi te bi ma jàngalee tam ma dem ba ci biir jamonoy dox internet di dox muy évoluer may ressourcé wu à travers internet bi ma yàlla mayee nag ba ma mën a voyager it ma voyager génn dem feneen xool jël seen bos jël sama bos jël li ma xam daal di boole waaye daal képp kuy dugg ci defar saabu boo amee amul bi yàlla may la don bi parce que yàlla day mayee don ci lépp nag waaye da dem day ressourcé day jàngaale. donc yow yaa ngi voyager ci njaay mi mu ngi lay permettre à ce que nga génn Sénégal dem jënd ay bagages di ñëw. waaw parce que dama koo bëgg njaay mi même bu dul njaay mi sax man maa gën a bëgg dem voyager pour gën a découvrir li nga xamante ne nii moom laay liggéey. parce que li may liggéey nii am na loo xam ne fii rek Sénégal mais bi ma génnee man ba voyager gis découvrir naa leneen ak leneen loo xam ne xaaj bi amul Sénégal. ñun Sénégal bëgg nañu xeesal torop de dañ koy def mais ñi mën xeesal dëgg boo génnee nga xam ne ñii ñoo mën xeesal ñoo xam nuñ koy defaree. léegi lan ngay wax ñi nga xamante ne dañuy naan Paradis Savon day utiliser filtre man nag après dinaa si ñëw mais yow lan nga leen di wax. waaw filtre moom dama koy dégg rek. defaraatal toogaay li fi naan defaraatal toogaay mu Babacar bul fi samay tànk di ma génneel ay taas. Babacar wuyu ma xoolal wàcceel tànk bi de defaraatal toogaay bi mu de kii preuve sénégalais preuve la bëgg jëlal jumelle nii la mel macha allah. boo fi génnee samay tànk mu am ay taas xale yi dañ may kaata coow laay bañ. yow amoo taas man mi toog fii Babacar ñëwal ma wax la man mi toog fii jàkkaarloo ak moom tubaab la. waaw mais toppatoo sa yaram rek xam nga hygiène dafa baax dama leen koy wax chaque jour hygiène dafa baax. surtout ñun ñii diwu xeesal jigéen dafa war a jël temps ci yaramam nga ñuul ak nga xees da ngay jël temps ci sa yaram xanaa xamoo normalement jigéen chaque semaine maanaam dimanche ba dimanche wala lundi ba lundi wala mardi ba mardi dangaa war a am sa soin intime bopp yow jigéen dugg sa salle de bain sang sa yaram gommage sa yaram hydraté wu sa peau defar sa yaram ba mu baax muy yaram muy visage soin corporel jigéen da koo war a am boo ko mën def chaque semaine nga def ko chaque 15 jours boo ko mënta def chaque 15 jours nga def ko chaque 3 semaines boo tayalee ba tey mënoo ko xanaa chaque mois di nga am benn jour ba mën defar sa yaram loolu la. ñoo xam ne nga gis li ngay ñuy diwu mais ñoom ñooy tax nit yi découragé ci xeesal bi parce que seen yaram bi nu muy mel day xaw a doy waar torop. waaw man de gisuma yaram kenn sama bos laa gis man damaa xaw a jag nii tuuti rek waaye tanewu ma leen de man tanewu ma kenn. xamewu ma la ragal nag. man daal tanewu ma kenn waaw loolu ñoom xam naa dañoo toppatoowul rek wala dañoo amagul produit bu baax xëy na dañoo amagul produit bu baax rek mais bu ñu amee produit bu baax rek seen yaram dina set te ku bëgg produit bu baax bëgg yaram bu set bëgg yaram bu maase jarul ngay wër lu bari lu sax da ngay ñëw Paradis Savon rek ñu jaay la nga leer. ma may la Paradis Savon ku fi bëgg a ñëw fan la nekk ak numéro téléphone bi. waaw Paradis Savon moom mu ngi Patte d'Oie Buldeuse man Patte d'Oie Buldeuse fii laa dëkk fii la sama première boutique nekkoon fii la sama deuxième boutique nekk. ndax macha allah ñi ma dëkkal dañoo baax dañoo maye ma fier trop ci dëkk Patte d'Oie man gis nga mairie baa ngi ne tout près mais Patte d'Oie Buldeuse bi Roche Dorée bi soo ko duggee boo doxee tuuti yaa ngi ci boutique bi soo jógee Nabou Choucair tout droit yaa ngi ci kaw boutique baa ngi ci kaw tali bi. donc ku bëgg lu rafet daal ci yaramam leer nañ fii lay ñëw. waaw fii de benn adresse bii rek moom beneen adresse amul foo dem feneen da ngay juum. dëgg da ngaa war a ñëw looy tàggatoo. ñun bu xaar sax ñu lay woo. waa xanaa di leen remercier rek ci seen teewaay bi ngeen teew fii wax dëgg yàlla kontaan naa ci trop di remercier ñëpp di remercier samay mbokk
di remercier sama papa di remercier samay sœur samay maam di remercier ñëpp vraiment ndax ñoo ma jàppale ndax man kese mënuma lépp ay nit a nekk sama ginnaaw ñoo may jàppale sama équipe rawatina sama assistante bi nga xam ne nekkatu sax sama rak sama doom la sama livreur yi nga xamante ne am na ci ñoo xamante ne ni macha allah may dañoo dem ba mel ni famille ak man boo leen fi fekkoon dina gis ñoom ñëpp presque dañoo dem livrer gis nga leen am na sax ñu ñëw am na ñaar ñu nekk ne ñu ñëwagum gis nga leen ay famille lañ maak ñoom famille lañ vraiment boutique bi tamit lépp gis nga ci sànq gis nga koo xam ne ki doon ranger fii livreur la kon ñooñu aw ma seen fay ndax su Paradis di dox tey jii ma am 100 commandes aw ma ku ma ko yóbbul kon sama liggéey du dox su ma amee 1000 appels xam nga yëpp mënu ma koo wuyu kon assistante yi ñoo ci jàpp ñoom ñëpp aw ma seen fay vraiment bëgg nañ ma jox nañ ma te respecté nañ ma des fois li may sax yuuxu fii wax lii wax lële ay waay Paradis ñoom Paradis lañ wax Paradis waa defal ndànk rek ka fooree dem lijjanti ko daal di ñëwaat kon ñooñu aw ma seen fay ñoom ñoo ma jàppale su ma voyagé livreur laa fi bay ak assistante yi te su ma ñëwee damay fekk lépp réglé kon xam nga ne ñoom ñoo ma jàppale. ah man de bëgg naa comme ça thème bi daal xam naa ni moom xaaral ma jéem a gisante ak sëñ Fallou rek ñu ñëw aljanna fii Paradis loolu mooy aljanna no dégguma tubaab damay laaj mbégte ak contentement saa su nekk nii lay demee ñu dem seeti ay ndaanaan tey gis ngeen ki ñu dalaloon sama mama la sama xarit ma sonal ko lool nag naan ko dama laa bëgg gis tey la ko yàlla tudd ma koy ñaanal jàmm li muy yëngu nii yàlla defal ko ci ndam ak tawfiix ñu fekkee lépp macha allah di leen joxaat rendez-vous rek à très bientôt ak yeneen i ndaanaan fii ci